ne Cheikh Abdou Aziz Touré ci li mu war a taxaw mooy xool Sénégal ñaata nit ñoo taastur ci Jawahirul Maani ndax la nekk ci Jawahirul Maani ci ne ku nekk ab Tijaan jël wérde bi waroo ziyaare boo xam ne dañ koy wut barke beneen wali bu nekk wali Tijaan ndax loolu Cheikh Abdou Aziz Touré mi ngi koy dénoncé man topp ma ay mbiram wax dëgg yàlla su fekkee da koy dénoncé rek daf ñuy wan fan la koy dénoncé ndax loolu bokkut li gën a indi wuute c'est-à-dire Tijaan bi moom daganut mu dem seeti benn sëriñ moo xam murit wala leneen sëriñ seeti ko xam ne seeti ko barkeelu la ndax moom yëg na Alaaji Malik téere bi mu bind tuddee ko ka nga xam ne mooy weddi ab tariqa mu tuddee ko ab jaani ndax weddi tariqa tijaani bañ koo gëm na loolu dagan na ñoom ñu saaga ko koy weddi loolu ab saaga la di ab jaani koo xam ne da ngay transgresse da ngay wàcc yoon ab bandi ko weddi tariqa tijaaniya dagan tuddee ko ab bandi waaye nag ko weddi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ku wuteeg moom kooku kenn du ko tudde bandi tudde ko bandi ak réewande la ab xamandi la wallahi suñu tegoon mbiri ci table ndaa di koy natt xool ñi xamadi ak ñi xamadi wut damay ragal yuuxu daa di jibe fuñ ko fooge wut su fekkee ne mën nañoo dénk te jàpp naa dina nangu ñu dénk ko ndax mbir yi moom nekkatul Olof Njaay dafa am lu wax te moom dana mi ngi tudd Olof Njaay ne puso moom wala boog dëgg moom puso bu réer la rek mbag mën na koo xor xale mën na koo xor ndëgg su ñëwee te amatul mag amatul ndaw la chaque ne ndaw gi dina xool na muy waxee ak mag waaye su wàccee yoon ba tamit xamut tamit waxee du tey dëgg ga muy wax moom dëgg la moom du am benn lay nit ki dañ koy bañ a topp ndax góotee ma ko wax wala na ma ko waxee baaxut yàlla du jël lool ci lay loolu tubaab di faral wax naan su lay joxoñ jant bul xool baalaam bu dëng balay joxoñ jant xoolal jant bi da nga xool jant bu baax kon yow de seen na xoolaat yéene gi mu am ci bëgg jullit ñi daal di booloo bëgg boo ko wàññee li nga xam ne moom mooy wuute gi te li war a doon yitteem nag mooy fexe ba nit ñi mucc ci loolu kon na xoolaat mbir yu baax a baax xoolaat histoire Sénégal na ko toppaat rom di jàpp moom a gën a xam histoire Sénégal na xoolaat Sénégal ba ñu tàmbalee seen mbir it xataa soo demee ci laay ni da ngay tudd seen i téere ay xeex yu am seen diggante ak taalibi murid lu ko waraloon ndax afa bi ñoo ko waraloon saay bu Sénégal nekkee woon ci crise rek Sénégal saay bu amee crise bu mag ba ñuy tiit ne Sénégal tey mu dàq wallahi soo gëstoo tariqa yi ñoo nekkoon ci ginnaaw yéeme ne Abdou Diouf taalibe yi wala al mustarshidin ñoo nekkoon ci ginnaaw ba ñu jamono Ablaye Wade taalibe yi Béthio soo loo ci jël rek jaay Sénégal crise yi gën a mag ñu ne tey jii moom Sénégal day tàq moom da ngay xool ne tariqa yi ñoo nekkoon ci ginnaaw kon la war fekkee xewaar rayam mooy dafa waroon ci base lan turuq yi nii nañ ko bàyyi dal daal topp benn tariqa léegi na doon tariqa tijaaniya wala mu doon tariqa muridiya wala mu doon salafiya ñu xool lan moo mën a boole nit ñi da yàlla dañu wa law istaqaamu ala tariqa suñu doon toppi at tariqa wax ñu at turuq benn sabil la ñu topplu lii mooy sama sabil léegi nañ xool nit ñi dafa am benn ustaas bu faral def naan nit ñi ku nekk sa keppaango maam dafa xat keppaango yaatu mooy keppaango yàlla boo xam ne ka nekk ci kaw mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tariqa muridiya xat ñëpp xajuñu ci daa xat ndax ñi sant Mbàkke dañ caa boof tariqa tijaani suñu Sénégal daa xat ndax ñi sant si dañ caa boof waaye benn tariqa fekkee dañ koy tuddee tariqa wala benn yoon moo yaatu ñëpp daal cee xaj mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon li indi wuuteeg Sénégal te bés bu ñu toogee nag di seetaan nag musiba daal ñuy dal mooy ñi nga xam ne ñoom lañ war a woo ne leen bàyyi leen wuute gi ñoom ñooy wax nit ñi leen ñoo leen bàyyi wuute gi kon musiba am na de loolu ku ko noppiwaale soo demee ci yàlla suñu borom di nga lay ak moom kon wuute gi am ni moom mu bëgg a xeex ak wuute gi am ci weer yeeg te mu naqari ko juguwut fenn ci lu dut ñami jéem a défendre ba képp ku leen sàllaw mu naqarlu ko lool
waaye la ñu tàbbi ci wuute Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko naqarlu wala bokk du feeñ ci ay waxam wala mu noppi waale ko ndax li ñu gis ne mooy loolu moom noppi waale ko xaqallu sey ànd ak de ba tey may wax ne ma topp ma lépp mën naa juum ci ne am na wax yu bari yu mu ci wax yoo xam ne moom jotuma ko wa li mooy li jiitu ci aju ci sëñ bi li mu indi mu doon ay nasiha mu am lu muy naqarlu léegi mu des sa réseaux sociaux yi xam naa ne ba tey dafa mel ni cheikh bi dafa bokk ñi nga xam ne àdduna moo leen xaw a raw tuuti nga yëg ci ay kàddoom ne ba tey mbir li muy doxee xaw na koo rëcc te bokk nañu feeñee loolu mooy wax ji wax ne sama wax ji de waxtaan sama wax diw sàngam la nag diw sàngam ñooy waxtaan kon lu ci keneen di commentaire na dafa yëgul rek de fii réseaux sociaux rawatina WhatsApp nit ki su defee audio boo xam ne dafa génn fekkee ne ngay waxtaan diw sàngam na ngeen waxtaan ci xaas waaye su xasee génn moom dañ koy dugal ci keppaango yoo xam ne la ko tax a jóg mooy waxtaane lépp lu fa wàcc kon ñëpp a cee commentaire du njabootu diw njabootu sàngam nangam déedéet loo fi wàcce woon soo wàcce woon sa nit koo xam ne sax dafay yuuxu rek ne wuy nit ñi daal cee commentaire mais loolu la yëgut nag te loolu kenn mënu koo surveiller kenn mënu koo surveiller beneen mbir bi tamit mooy dafay nit ki day baax soo bëggee defar nga xam bi mooy salafiyya te loolu lan la njuumte sax mën naa jóge ci ñenn salaf yu ni mooy salafiyya na muy la ko tënkut turuq yi soo la tënkoon ñu daal di ñu am ci ñu bokk wala bokk ñu daal di ñu dëppoo salafiyya la ko tënk du waxi diw sàngam wala njabootu diw sàngam la nga xam ne moom la mën a mooy nasiha te def na ko rek lu bari nag ku wax dëgg rek ci yàlla tax ñun ñi nekk ci réseaux sociaux di wax nasiha na lu bari ci kaw leeral gisut nit ñi di jaxasoo ci ay groupe di xëyloo ko ŋaayoo gisut nit ñi def ay débat ci kii pas-pasam kii pas-pas yenn saa mu yóbbu ci saaga gisut saaga dénoncé na ko waaye nag nga xam ne ñoom lay waxal daa bokk ak ñoom pas-pas kese jébaluñ ci moom jëluñ ci moom wér daa am lu ñu bokk gëm rek la ñuy wax mën nañoo jàpp ne nii la ñu defee suñ jàppee du nii duñ ko jëfee bal moom su wax ay mbir yoo xam ne dañoo jàpp ne wuteeg suñ dañ koy dal bu fekkee ne Cheikh Abdou Aziz Touré moom mi ngi topp réseaux sociaux dina gis loolu kon loolu bokkut ci maanu bokkut ci li nga xam ne mooy ak ñor ku mel noonu nga koy yedd ci dara ci lu mel noonu moom ànd ak kon laal daf ko yëgut su ko yëgee nag problème day am ndax ñi ngi war a yedd dëgg nag mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo am sëriñ boo xam ne dañoo jébal ci moom ab salaf yi mu jébaloo ci kenn man mii di wax nii ci may wax ay waxam wala boog ci li may commentaire ni ku mëntoon doon mën naa cee commentaire te déggalu ma ko santuma ko te li may wax ni yëpp mën na cee bañ a ànd su ma yëgoon ne àndu ci tamit du tax ma wax su ma jàppee li ma wax di dëgg la ndax su ma ñëwee yow mal xiyaam dama ko seet na ko foo nekk peut ngir nga dugal ma àjjana te xam naa te waxut loolu moom la su demee ay yoo xam ne day ay biram lay occupé wu waaye nag ñi ñu war a waxal kon mooy su xoolee wëlbati waat xool Sénégal nag gis nag kéefar gun àdduna Sénégal wax nañ ko ba lu ko raw sax diwa bind yàlla diw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën yonente bi yonente yàlla Suleymaan dafay njaalo aadan billah damay gàggal yàlla dañuy lu nekk yàlla dégg du ko fi akub yonentaam ban am na sax nag ñëw daal porox la nga dugg ci roxlu ci wute gi am commencé tasaare saaga saxaabatu kiram waaw ñooñu nag ñoo jar a wax te ñooñu ñoom dañoo am ay sëriñ yoo xam ne suñu leen waxee bàyyil ñu baax waaye lu tax ñooñu ñoom seeni sëriñ nekkuñu responsable ci liy xew lépp bal ñooñu soo seetee seen i wax dañoo am te foofu la nit mën a teg baaram nag ñoo te astur bu baax ci bind seen i mag ñu bari suñuy tegtaloo la ñuy tegtaloo mooy Sëñ Tuubaa nee na wala laaj maag nee na wala ci jooru ma xam ne wax nañ fa nangam ak sangam waaw ñooñu nga xam ne da ngay wax loo xam ne day indi ak werante am na ko su ma sa taxaw sax ci kaami daal di koy joggi waaw léegi ñooñu seeni kilifa ñoom anañu wala que àdduna moom ku mu am ndey la ku amul ndey la wa Sénégal bokk ñooñu seeni kilifa ñoom su fekkee ne mbiree mi ngi am ñoom responsable lañ ci lañ jël exemple Gana Messere chaque corps moom rek laay tudd tey mu doon exemple rek may ñëpp la
mu wax fi ay musiba nga saa waxee rek saa bu ñëwee koor ga ba rek tijaan daal di jóg àdduna bëgg a tas ñoom leen tax a jóg mooy taasub mooy ne dafa joxoon seenu sëriñ Moustapha ñëw ñu invité mbay boole mu ñëw di ko weddi xam loolu moom day indi xuloo xiir ak ngaayoo Gana Messere googu doon ba muy defee loolu bare nit ñi di ko xas kilifam da ko woo teg ko ci wetam daal di koy encouragé waaw ana foofu Cheikh Abdou Aziz Touré wala dafa doon mag dafa doon comme di jàng alquran su waxee mbir yoo xam ne àndut kenn waru ci àddu loolu àdduna doxee noonu la sek àdduna doxee noonu te beneen mbir boo xam ne Cheikh Abdou Aziz Touré tur nag te mu nekk njuumte mooy sa jaboot li leen war a jàngal mooy su Cheikh Abdou Aziz Touré daal di dekkee ci njuumte ku ko dalit kooku la ñuy àndal on su axaaka zalim la mazlum la ñu yonent bi sala jàngal ay ixwa lañu njabootu diw su fekkee ni diw dañoo def sàngam njabootu diw daal di ñëw ne ñoom dañuy défendre njabootu diw dañuy jaboot seen sëriñ fekkee seen sëriñ ci réer la nekk loolu bokk na li yokk li nga xam ne mooy wute mooy taassub te men Cheikh Abdou Aziz dafay nangu loolu mooy day nangu njabootam ne kon ku dal ci moom rek foofu njabootam daal jóg déedéet Cheikh Abdou Aziz li moo jàngal njabootam mooy ku dal ci moom su fekkee ne dal ba dëgg la njabootam ñoo naan ko sunu baay sunu sëriñ kii ni wax dëgg la nga ko war a topp amoo pexe lu dul topp saxaaba yi noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon noonu leen la yonent bi sallam yore woon hatta Abu Bakar su dëgg-dëgg danaan ko lii nga nekk nii nekkut noonu Omar keneen amul loon benn nit ko xam ne njabootam moom dañuy su waxee diw am njaboot comme kon dëgg léegi day al amru bil ma'ruf wa nahyul munkar dañ koy tëj moom léegi ku nekk day am sa njaboot ku la laal ñu dal ko ñu ne ku nekk loolu day indi wute ku nekk na toog daal di noppi loolu suñ ko defee yàlla rëbbuñu comme ni mu rëbbee woon banu Israël nga xam ne daaw ñu terente daaw ñu diglante bu baax tere lu bon suñ ko wàcc la yàlla suñu borom wax kuntum xayra umma uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar xoolal lii mooy liy dindi ixtilaaf mooy digle lu baax tere lu bon waaye su fekkee ne ku nekk te loolu mooy problème Sénégal ku nekk da nga am sa njaboot gu taxaw na la waxal lu la neex sa njaboot ànd ca waaye nag bis boo wàccee yoon su la kenn dalee ñu ne daal ne diw sàngam njaboot diw sàngam la kon sama njaboot dañuy taxaw léegi nit ñi daal dañ noppi bu kenn waxati musiba daal di dal wuute gi daal di gën a wéy nit ñi gën a nekk ci réer kenn du jàngal nit ñi alquran kenn du jàngal nit ñi sunna ci dégginu salafu saalih ngir ne am na ñoo xam ne amoon njaboot Béthio tasaaroo wut ci convaincre ay nit ak la muy wax dama doonee wax yoo xam ne xale bi doog a judd xam ne ne diine lu dut moom amee njaboot soo jëlee mel ne Baay Ñas la muy wax lu bari tariqa tijaaniya balaa salafi yu ni di ko dal ña ko doon dal mooy ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom wala bokk ña ko weddi te bëgguñu ko ànduñu ak moom ca la muy wax rawat nag faydu gi nekkul lu dut ñi nga xam ne bokk ñoom tariqa bi waaye ba amoon njaboot dañ caa toog ne pat dootuñ ca wax lu tax keneen du dugg di wax sang njaay bi tax ne mooy yàlla lu tax murit du ca wax keneen du ca wax ndax loolu la mooy njabootu sàngam dañoo jël baat wolof daal di rafetal lu jaawoon maanaam yàlla sunu boroom li ŋàññ ci alquran mooy jël diine yi daal di koy def ay ahzab ku nekk am sa chia mu ngi tuddee njaboot te loolu la yàlla wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu moom dara bokkoo ci ñoom dara yu daal dañ ba set wecc ci ñoom ñëpp loolu nag moo am jamono yii nii kon Abdou Aziz Touré la muy wax su fekkee ne daa war a yëg ne te wax na ko ci biir xam moo ak njuumte da cay tàbbi njuumte loolu su ko tàbbee ci penc bi rek bu mu xoolati kan moo koy gàgganti te bu na yar njabootam yar goo xam ne lu mu mënta waxit ndax loolu mu ne bokk ni koy tee wax nay wax li mu jàpp ne dëgg la waaye yëg ne su waxee lu wérut keneen mën na koo gàgganti te njabootam mu yar leen yar goo xam ne suñ ko gàggantee ci loo xam nañ ne lii njuumte la njabootam daal di koy ba ci ànd ak ñoom ñun de ñuy wax suñu sëriñ bu ci juum keneen gàgganti leen gis na lii njuumte dañuy ànd ak ñooñu daal di koy gàgganti man nag laa chaque ne ku xam salaf yi xam ne seen relation seen diggante ak ñi ñuy tuddee seeni sëriñ ak ñi ñuy tuddee sëriñ ci tasawuf bokku dara tur bi lañ leen boole rek moo tax war nañoo wut tur sax bu koy tàqale nag ci laaju ci masala bii di ru'yatul hilaal ala kulli haal damaa jàpp ne bokk na ci masala yi am dama yàgg naa ko waxit
dafa bokk ci masaayil yoo xam ne maa gis te mbokk yi dañ koy jox yitte goo xam ne eggu fa ndax am na ci suñu réew wute yu gën a rëy wute yi léegi gis ay mbokk yoo xam ne yenn saa dañ koy soofantal wala dafa sax duñu bëgg sax ko ca wax waaye yii su ñëwee rek ca dañuy gis dañ cay tar lool bokk na ci masaayil mel noonu lu jëm ci wàllu qabd ak irsaal ci julli ala kulli haal dama jàpp ne doyo bi eggul foofu te ay wuute yoo xam ne ci fiq la yenn saa yi di ko yëkkati sax damaa gis ne yenn yëkkati yi wuute nag li nga xam mooy xikma ci daawa ndax dafay permettre ñenn ñi nga xam ne am na yu bëri yoo xam ne duñ ca wax ñoom ndax leer nañ ne lii mënuñu ko laal waaye su masaayil ñëwee dañ ciy sawar nag naan la diw nangam mesela Malik nangam ay yeneen masaayil soo ko yëkkatee duñ ca wax mukk danaan ci miig lañ koy def ndax am nañu xam ñu ca wax waaye yii nag soo ko yëkkatee rek nga dañ ciy sawar lool dinañ ko seetlu waaye dañuy sawar lool ci masaayil fiq yi génn ca parce que xam nañ ne fiq lu bari soo ko jëlee dañ ciy gis ay borom yoo mën a cëslaay te loolu doon di dimbali nag ñu gëmloo kii déglu mel ni kon wute yi wuteeg ñoom ñëpp ci lii la dafa mel ni ci lii comme wute yi lay def la demee te demee wut noonu kon loolu jar a bàyyi xel la ànd ak loolu yëpp suñ jëlee Cheikh Abdou Tahmin ni mu wax ak moom ni ñu ko tontu Cheikh Abdou Aziz Touré ameen dégg ko bu baax ba tey ameen dégg ko ndax liñ ko tontu mooy dañ ne ko masala bi yëg nañ ko wala masala bii nii la chaque ne ñëpp xam nañ Cheikh Abdou Tahmin wala kuy liirantu rek bokk ci salaf yi xam tuuti ma cheikh yi nga xam ne ñooy salaf yi di nga yëg ne li nga xam masala bi xam nga ci li ci borom xam yu bari daal di wax waaye nag nit ki yenn saa yi dafay baax nit ki di settantal bu baax baax masail xam moom nan lay def ba mun koo déggin bu wér fii ne li xulaasa ci al amr fii wa Cheikh Al-Uthaymin rahimahullah ko topp ci ay masailam wala boog soo toppee ay fatawaam ci masail da ngay gis ne am ñaari mbir yu muy boole si wax ci tontoom mooy li aju ci li xam ne mooy ci daal ci fiq ak li nga xam ne dafa dellu ci as-siyaasa ash-shar'iyya loolu la ko joxoon moom bàyyiwul xel loolu kenn waxu ko wax masal fatawa bi waxu ko waaye nag fatawa bi ndax lii nga jàpp moom la wax am na fatawa sharia tamit day wax ne moo day jàpp ne waaqiyan amut moom koo xam ne bisu iid dina màkkate moom du ko defee iftiradan soo delluwoon ci majal fatawa foofu wala bokk ci majal fatawa Cheikh Ibn Taymiyya rahimahullah waaw dellu ci sitam dina gis ne masala bi nii laaj nañ ko lu bëree bëri am na boo xam ne dafay wax sax mënta am nit seen àdduna bu amul fu kuy bañ a def no iid ak màkka waa iftiradan su fekkee ne nit ki daa nekk dëkk boo xam ne dañ koo def mooy foofu noonu dafay topp walil amr loolu wute nag jaadib li nga xam ne mooy fiq bi mooy nit ki mën naa gis ne mooy ittihaadul matla mën na koo gis mooy fépp weer feeñ dañoo war a wari wala ñoo war a julli waaye nag su nekkee ci dëkk ba am benn qaraar boo xam ne rasmi la wala bokk ñu daal di koy organiser Sénégal demeewut noonu wax dëgg yàlla bokkul comme Algérie comme Maroc yeneen dëkkam dañ ko organiser ba dafa am ministre islamique moom mooy désigné bis bii la Sénégal dañ ko war a yaatal daal di ko ubbi nit ku nekk gouvernement bi du ngàññi kenn tarut kenn mu def leneen waaye fekkoon ne nekk ci réewam noonu lay demee nit ki mën naa gis ixtilaaf mataale ba pare nag daal di moom wala moog istihaad matla ba tey nag waaye su buur bi daal di digle moom mu daal di def masala bi noonu ngay ci war a duggee noonu ngay waree tamit di settantal Cheikh Ibn Taymiyya rahimahullah ci yenn ci fatawa mi da ngay gis ne dafay ñaari mbir daf koy boole day wax ci li nga xam ne mooy bare daal di wax nag ci li nga xam ne fekkee ni daa nekk ci dëkkam ñu da koy diggal ne ko defal nangam loolu def naa ci ay chaque iid rek daan naa ci bàyyiloo xel mbokk yi kon nit ki ne la Cheikh Ibn Taymiyya nii mooy fatawa bi di laa ko déggee loolu teewul nekkul dafa weddi fatawa bi mais nit ki di ko yónnee waat ay fatawa naan ko di ko yónnee say audio di ko yónnee waat ay fatawa ñu wax la muy wax ci mbir mi mooy lii mooy masala bi nii la demee nii la amee léegi nag mën ngaa bañ a am déggin boobu noonu waaye loolu dafa weddi fatawa bi wala foofu fatawa bi amut wala nekkut noonu te ko topp Cheikh Ibn Taymiyya rahimahullah daal di topp ay waxam ci masala bii nii topp ci lu bari di nga yëg loolu di nga yëg mooy ci wàllu iid comme yeneen boo xam yu bari ci wàllu iid moom dañuy gis ne daf koy delloo rawat fi muy gën a insister mooy su fekkee nit ki daa nekk ci dëkk boo xam ne dëkk boobu noonu dañoo am buur wala jiit
bu leen wax ju daal di woor su wuteeg lépp na mooy bisu bis bi incha allah xam naa laala dinañu eggalaat dana wala ñoo nekk ci yoon ñu yàlla sunu borom mu boo leen defañ tawfiq te defal leen ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu